Israël dañu ragal ne coup d'état mën na faa am niki jamono yi ñu dëgmal mbokki internet yu Rewmi Media tey talaata fukki fan ak juróom ci weeru avril atum 2025 yemook fukki fan ak juróom benn ci weeru kori ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw ak yéen yàkkali xibaar yi bitim réew yi foofee ca Israël ragal nañu ne coup d'état mën na faa am gannaaw ab bataaxal boo xamante ne ki yor kàdduk waa Hamas da ko yëkkati jëmee ko nag ci ay néew yoo xamante ne ñoo koy génnee foofee ñu nekk te nag ñuy doomi Israël gannaaw boobule ki nga xamante ne nag moo yor kàdduk waa Hamas di Abu Ubayda dafa yëkkati ay kàddu ne ñi nga xamante ne nag ñoo di armée bu Israël jamono ji daal ci tey lu gu metti la ñu nekk ngir faat otages yi nga xamante ne moom la ñu yor foofee ca biir bande de Gaza ba tax na nag indi nañu ñeenti néew yoo xamante ne ci waa Israël googee la ñu nekk te ñu jàppoon leen ci diirub xeex bi mu mel ne nag nee nañu daal ñooñu leen joxe nag nu mu gën a gaawee ndax daal amatuñu fi mu toll nii fu leen mën a ko téye ba jamono ji moo tax ñu bëgg leen a génnee jëppal leen seeni mbokk waaye nag boobile mu mel ne daal boobu de discours dafa yëngal biir Israël ba tax na jamono yi nga xamante sax moo la ñu génnoon amoon na ay manifestation yu métti yoo xamante ne amoon na fa ci biir Israël waaye nag jamono ji dafa rawati gannaaw bataaxal bile ba tax na nag population ñi nga xamante ne daal ñoo di Israël ñoom wax nañu ne ki nga xamante ne daal moo di kii di Benjamin Netanyahu di premier ministre bu Israël na génn palais bi nu mu gën a gaawee maanaam daal soxlaatuñu ko foofee ci réew ma li ñu soxla daal kon moo di jàmm ju ñu am diggante ñoom ak waa Palestine loolee rek kon lu ñu bëgg te nag kii di Benjamin Netanyahu jaarul yoonu indi jàmm joojule ndax daal moom intérêt boppam rek lay xool nu mu toogee ci li nga xam ne moo di bopp réew ma wóyal nag ak nguuram te loolee ñoom ñii bëgguñu ko te nag mandat bi jeex na war naa mën a jógee foofee ca bopp réew ma loolu ñoom la ñu bëgg ba tax na daal kon jamono jile dañuy gisee daal ñenn ci armée bi di ko doxee ak biir population ba ragal nañu ne daal coup d'état mën na faa am ca biir Israël googule mu mel ne nag ñi nga xamante ñoo di waa Égypte ak waa Iran ña ngay wër nag jàmm ju ñu mën a indiwaat foofee ca biir bande de Gaza waaye nag ca biir Palestine digganteem ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Israël waaye nag ñi nga xamante daal ñoo di waa Hamas moom la ñu xam ne moo di bu ndee wéer ngànnaay daal dañu koy wéer définitivement maanaam daal guerre dootul amati seen diggante ñoom ak waa Israël waaye nag du ñu mën a génn foofee ca Gaza ñetteel ba moo di bépp otage boo xamante ne ñii di waa Israël téyel nañ leen ko dañ leen koy delloo ñoom it ñu bàyyi ñi nga xamante ne ñoom lañu yor ca otage yi Israël ñetteel ba moo di tamit arme yi nga xamante ne moom la ñu yor te ñu bëgg nag ñu wéer ko moom nee nañu munta ne te nag dañoo bëgg li nga xamante ne nag ñoo di waa Hamas googale di contrôler biir bande de Gaza léegi bari ñetteel ba tamit moo di ñu tabaxaat leen li nga xamante ne moo di biir bande de Gaza ba population ba amaat kër yoo xamante ne si dëkk nañu ca loolee nag la ñu bëgg ba tax na daal jamono ji le kon ñoom sart yooyee la ñu wax nag jamono ji nee ñu nag la des kon ñoom danañ bu ñooñu dikkee ñi nga xamante ne ñoo bëgg jàmm ji danañu waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne moo di seen bëgg-bëgg biir bande de Gaza rawatina nag ca Palestine waaye nag ñi nga xamante ne ñoo di waa OMS di organisation mondiale de la santé ñoom nag jënd nañu ab benn bataaxal daal di koy publier nee nañu jamono ñi daal tiit nañu lool am nañu tiit ak jaaxle ci waa askanu bande de Gaza ndax daal xiif ba ak marwa gi nga xam ne ñoo nañu nekk daal jamono jile nee nañu daal tiit na ci ñoom ñëpp ñu daal di daal loru ci li nga xam ne moo di xiif boobule ba tax na daal jàpp nañu ne ñi nga xamante ne daal ñooy ñi nga xam ne ñoo américains yi tey jàppale ñi nga xam ne ñoo di waa Israël dañuy bàyyi li ñuy def te ñu bàyyi nag israéliens yi ci jëmam bàyyi li nga xamante ne moo di di dugg kon foofee ci biir bande de Gaza ñoom loolu rek la ñu bëgg ndax daal nee nañu situation bi nga xamante ne waa askanu bande de Gaza ñu ngi dund daal jamono jile ci ab xiif ak coono ak mar jàpp nañu daal dina indil ay négatif ci seen wér-gu-yaram loolu nag comme la waa organisation mondiale de la santé daal di xam te ñoom sàkkuteef bi ñu bëgg daal moo di kon ñu ubbi frontière bi daal lekk yeeg dimbali ak paj ma daal mën a ñoŋ foofee ca biir bande de Gaza waaye nag ba tey ñi nga xamante ne ñoo di waa askanu Israël daal li ñu bëgg moom moo di Benjamin Netanyahu daal di jógee foofee ca bopp réew ma nu mu gën a gaawee ndax daal foofee nga xamante ne moo di ca Israël nee nañu daal kii di Benjamin Netanyahu bëggatul ñu des ci la nga xam ne moo di bopp réew ma ndax daal mandaam jeex na te nag guerre bi da ko bëgg di wëyal ngir mën a toog ca foofee nga xamante ne moo di ca biir réew ma te doon ñoom bëggatuñu ko. ba tax na nag chiffres yi nga xamante ni rek jot nañoo romb jamono jile ci nag kër yi nga xamante ne ñii di waa Israël toj nañu ko foofee ca biir bande de Gaza
fan yële ñu ngeen wax naan la 83%, waaye nag jéggi na loolee du bari ndax daal kon fi mu toll ñii nga xamante ne ñoo di waa askanu bande de Gaza amatuñu fenn foo xamante ne fa la ñu mën a làqatu wala fu ñu mën a dëkk wala fenn foo xamante ne sax nag jàpp nañu fu ñu fa toogee jamono jëlee danañu am liberté wala nag danañu am jàmm joo xamante ne danañ ko mën a am. ba tax nag image yi nga xamante ne sax ñoo ngi circuler foofee ci bande de Gaza daal doy na waar lool ngir nag jàpp nañu ne daal ñoom ñi li nga xam ne moo ñu bëgg daal kon moo di jàmm ju am seen diggante. waaye nag loolee rek la Abu Ubayda xamle ci nag bataaxal boo xamante ne moom bind na ko jaarale ko ci pass bi nga xamante ne moom la am foofee ca Telegram la ko waxee nag ba tax na daal mbir mi daal kon mi ngi wéy di continuer di metti ci waa askanu bande de Gaza. waaye nag mi ngi menace tamit di wéy di am foofee ca biir Israël jëm ci ki nga xamante ne moo di seen premier ministre bi di Benjamin Netanyahu. mu mel ne ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum paj ma foofee ca biir bande de Gaza indi nañu benn bataaxal boo xamante daal nee nañu diirub bi ñu tàmbalee guerre bi ci atum 2023 ba tey jile lu ëpp téeméeri junni nit ñàkk nañu seen bakkan ña ca ëpp nag ay jigéen lañu ak i tuut tànk yoo xamante ne ñoom la waa Israël faat nee ñu nag lu ëpp juróom fukki junni nit moom am nañu ay gaañu loolee kon la ñu xamle ne daal ñoom ñi le kon jamono jile daal ñoo ngi koy gis te nag faatu ga ba tey jile dëkkagul ndax daal blessures yi nga xamante ne ñoo ngi koy am de chaque jour danañu am lu ëpp fukki nit ñoo xamante ni daal dañoo faatu te loolu nag li ko waral mooy ñàkk paj bu baax ak ñàkk garab yoo xamante ne dana dugg foofee ci seen hôpital ya foofee ca bande de Gaza. waaye nag mu mel ne daal ñoom li nga xamante ne moo la ñu bëgg kon moo di ñu bàyyi li nga xam ne moo di garab yi di dugg foofee ci biir bande de Gaza ndax daal ñu mën a amal seenu faj nañu ko bëggee. loolu nag ko xamle di ministre ba yor wàllum santé foofee ca biir bande de Gaza moo xamle lu ni mel. diggante ki nga xamante ne moo di Russie ak ki nga xamante ne moo di Ukraine mu mel ni Russie dem amati na beneen frappe moo xamante ne amati na ko foofee ca biir Ukraine ba am lu mu fa warab yoo xamante ne daal yàq na ko fa. loolee tamit gis nañ ko niki tey jile ba tax na jàmm ji ñu bëggoon ci diggante Russie moomile ak ki nga xamante ne moo di Ukraine bu ñu sàgganul jàmm joojee dana yàqu ndax daal seetlu nañu ne ku sànni sa morom missile bu ñu paree ka ci des fayuwaat. ba tax na ñi nga xamante ne daal ñoo di waa Russie moom li ñu bëgg ba dañoo amal jàmm daal moom seen diggante ba dañoo amal benn accord cessez-le-feu moo di kon yenn ci warab yi nga xamante ne si ñii di waa Ukraine nangu woon nañ ko ci ñoom ñu daal di koy gaaw récupérer ko indiwaat ko seen moomeel ndax daal bëgguñu ñii di waa Ukraine sukkandiku fenn ba tax na accord cessez-le-feu yi ñu bëgg a amal ñu naan ñu kon dañuy weccoo ay dëkk ak yu ni mel loolee kon la ñu bëgg ñoom baral jéego yi daal renforcer waat attaque bi nga xamante ne ñoo ngi koy def foofee ca biir Ukraine. loolee kon la ñu gis ne daal jamono jile am na ci biir Ukraine ak ñi nga xam ne ñoo di Russie ñu yàq nag ay warab yoo xamante daal ay barabu militaire la yoo xamante ne si daal ña nga fa ak yenn yoo xamante ne daal ay courant ak yu ñu demee la yor ca biir dëkkub Ukraine boobule Russie nag di wéy di ko bombardé waaye nag dañuy toog yenn saay ñii di waa Ukraine daal di faywaat ci li nga xamante ne moo di wala daal defaat ay riposte jëm ci ñi nga xamante ne ñoo di waa Russie googule ci xeex bi nga xamante ne am na ci seen diggante. Donald Trump nag mu ngi doon dox kon tànki jàmm seen diggante boobule waaye nag bu ñu sagganul loolee kon dana nax saay ndax nag daal gis nañu ne ñoom ñaar ñi lee kenn moyul sa morom jàmm kenn moyul sa morom foo yàkkee sa nakka waaye nag xeex bi daal mi ngi gën a méttee kon ci côté Ukraine ndax daal Russie kon mu mel ne doole jëm ko ëpp daal moo ngi ko xëy wan benn par benn loolee kon dañu gis ne daal mi ngi am jamono jilee foofee ca Ukraine ak fa nga xamante ne moo di ca Russie seen guerre bi nga xamante ne moom la ñu gis naa jamono ji métti na lool ci seen diggante. ba tax na ki nga xamante ne daal kon moo di Vladimir Poutine daal la mu bëgg kon moo di li nga xamante ne daal moom la Ukraine nangu woon ci ñoom ñu gaaw koo récupérer waat ngir nag kon daal di koy boolewaat ci seen li nga xam moo di seen moomeel rawatina nag dëkk yi nga xamante ne si woon jamono ji mi ngi seen loxo ñu gën koo renforcer waat sécurité ba ngir nag mën a am li nga xamante ne moo di possibilité bu ñu mën a amee li nga xamante ne daal kon moo di cessez-le-feu bi nga xam ne bëgg nañu ko foofee nga xamante ne moo di ca Ukraine ak ca Russie. mbokk yi kon lii la ñu indiloon nekk tey jile ci ay information yu ñu jotoon a am fii ci bitim réew waaye nag kon danañu indiwaat yeneen i information bu ñu ko amaatee fii ak guddi incha allah rabbi ñu yendoo ak jàmm wax dawaana walhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu